Salam alaikum, mbok Sénégal, mbok internet yi ñi ngi leen di nuyu di leen safo ci télé bu mag bi ADS TV télé de la jeunesse kon ñu leen ko tamalon di leen ko jox say sen muy sen émission bu mag bi nga xamni nénalé moy émission kumpagi émission kumpagi nak kon ñu ngi ko daan sétane say suné damay dem ci mara yi nga xamni nénalé lu graw yu yéme ngeen ni gis tay tay nak ma dalal ko xamni muy ser chamborum jinné yi ser chamborum jinné yi nak duma ko présenter ken dama koy bay mom mu présenter bopam ngeen xam moy kan sincère mang lay nuyu Salam alaykum wa rahmatullah. Ngi leni di la ziyara di jox sey gu way fa tabarakallah di ni ni setan ñep ma sha Allah. Wa di wax ni ñun da sayat jam fa tabarakallah. Lool lañ tuddu sayat jam. Wa ma sha Allah kon ni ngeen ko gisee rek moy sen sayat jam borom jinne yi ma sha Allah way teena xamna bala ñuy dugg ci jinne yi dama gis lo xamni daka indi mu yema lool mu jaaxal ma man batay gaay nak ñu may laaj bo ba leg duma kat lan mo ne ci bitel bi lan mo ne ci pot yi man len xomuko man tuura nak la tek dama japp ni ciuray la mais sincère bala ñuy dem fen li lan la tabarakallah produit bu naturel la nak ci walum jigen waaw muy jigen jigen non doxo ci karaw ci wër gi yaram ak yaram lay dox waaw jigen ji nga xamni day lek nak ta du ngand lek bay bëgg dé du ngand ngay sand ngay def wala yenn fièvre yu sew yi mom day dégager yépp ñu may la yaram bu normal fa tabarakallah xamni do rag dal waaw comme xar bu yoy ni mi mel nga ni day yoy wa inshallah ku koy jël do yoy wa dafa am lu muy andal nak mais sokoy bolé mom ci carte ni yalla do yoy sincère batay da nga wax ni rek do yoy manam vraiment manam dama bëgg xam manam pot bi manam lan la lay may xam nga am na ñuy def ay pot ans di may deun ak yoy non est ce que bi ni doxul ci yoy dëgg man la ko yoy nga jigen ji yoy mom do gis dara ci mom wa mais su koy jël lim bëgg lepp da koy am sans dépenser ni nga koy expliquer mu défé ko non man bu bëggé ans da koy am da koy am bu bëggé da nga am lenen da koy am mais sans dépenser ni nga koy waxé rek mu défé ko non inshallah su ko défé dina am lim bëgg dina koy am moy ci bi ni mais li nan nga koy mam yane garab nga ko proposer am lem wala ndax dafa melni dama gis mu ndru lem dal wa lem mom mag ñi xam nañ ko bu baax ndax dañ ni la soy teud sax mu je defal lem sa je pour setané ban la jégué ñun la so xeyé suba wutal lem nga nanti pour xam ni do am yenn problème ak yoy kon lem ku ne xam na jëriñam lem mo ngi ci tandar ma tamit mo ngi ci wa mo ngi ci ñaar ñoo dal ñoo ngi ci ak yenen yi xam mom la dal kon ni ngeen ko gisee kon sen sœur ci am mom moy defar po yi nga xam ni dengel lim ci wax manam kep ko xam rek rag nga jigen ju rag nak baxul waw rag nga rek manam boko sété inshallah rabbi mom dina defar sayram ba ni ngi ko bëgge mu mel nonu machallah kon sen sœur ci am mi ngi fi ni ci sa keur dago xamna du ñak après mu joxe numéro téléphone bi waye batay sen sœur ci am xamna damay xaar yi ba ci kanam tuté ndax damay gis ni jamono ji li ëpp muy rap te legi ku jup ni damay fa rap ma deg ni sincère ci am day fadira sincère yow manam da nga don rabbi wala nga jek rap dugula wala rap mo la fañ dou dila fadlo lol mom tay nañ ci wax ko ni dañ ko don waaw ko ñu xol xamni amna ci leen lu nekkon bañ nekké xalé waye aji yépp ñu ngi ci rap mom dañ ko don ci dimension ci rap ag na fo xam sax nek dañ fa dila jatt dila japp so ñewé di tok di ngay wax ak ñun rabbe mu di wax ak ñun wa si vocal sax da ngay deg vocal yi nga xamni rab moy wax ak ñun direct amul sik sak wa rab mom danaka mom dotul li wax dal sincère nga ne bi nga nekké xalé da am ci la ñu nekkon maam da nga nekkon ci ay gëssu ay rab wala da nga nekkon ci kër rab wala ci lo nekkon bi nga nekké xalé dama nekkon jang métier jang na comme ni ñi jangé ba paré da dem jang métier nek ci métier bi waye ba doon jotté dama doon wa te dira le mayor metti bi yep tamit amna xam xam bu nek ci man mais geuma ni won man fajj kat la wa mais bam joté na dama ko def yo nan nan nga lay xam ni fajj kat la waw yaakar na ni manam fajj kat bi ga don ak ki jang du bok ndax ki jang day jël ay foy di def fum toll ñon duñ jël ay foy
doni suñ doon fajj so ñe dañ nan garab gi ak garab gi ak garab gi ngay def mu wër wala ñu la sarax bi ngay def nga am aajo bi nga soxla ñun nak fajj dañu feñu waaw bañ ko commencé muy ki ñu doon dañu feñu jox ñu xam xam da nga ñun ki ñu doon suñ mam la mais amul doom sama mam bi ma doon amul doom ki ma doon ki ma doon magu bañi bari xam nañ ko ndax bañi la mujjé nek fa la nekkon comme ni di wax nga amna yo xam du waxo télé mais kon dinañ la wax day dugg fi jugge fi nangam nangam mais waaw waaw xanga mom su ko nexé fanante ngeen yew barñi fanante ngeen yew ba waaw mom da takon mel ci wala takul mel ci xam xam rek xam waaw ko koy cheikh balla jey man nga xam xam yow la nexé fanante ci yew je tamba mom mo daan def non ayo do ko def non man encore mom mo daan def non ci ni ma la meuna expliquer mais yow anta doon xam na yow ya ko doon waaw ki nga doon la dang koy doon legi mom mam yow xam man nga lol xale golema la ñun li walum jinné ci réew mi fi dëkk bu ne mën nañ la wax jinné bi kilifa bu fa nekk légui nak ties yi nak waaw ties mën nañ la wax ties mën nañ la wax jinné ba fam nekk ak bërepp ba mi tok maam kilifa ties ci bopam fam nekk mën nañ la ko wax su lo nexé tamit waaw lool su lo nexé da nga ci def émission spéciale ñu dem ba fofu ma yëngal fa kon ni ngeen ko gisee neena inshallah rabbi gaay xaar leen ko fi ci ABS TV li mo émission kumpa gi dinañ ko kumpa ji inshallah rabbi dem ba fi nga xamni fa rabbi ties ngank ties ndax dekk bu ni amna rab ñu dem tok fofu ñu xol ah rabbi nak lan moy mbiram ak rabbi nan lay aré ties loolu lepp ci la ndax dekk bu ni am nga rabbu lay ar machallah diko nuyu nak mom ndax fi lañ dekk bo ba leg ni may jamm nako yalla jammal sincère day mel sang nga dugg ci walu rab te gis nañu legui ni ñi wax lo rab ma am ndax dañ na ni yeen ñi faj da ngay ni complo ki ngay ni faj am ñoo xam loolu lañuy wax am ñoo xam neen nak ab jar la rek du ndaw sey wax keneen moy wax legui yow ma am lan nga mëna léral ci loolu parce que faj kat rab yi bari na naxate kat yi bari na am ñoom faju ñi rab yoru ñi jinne yoru ñi dara nan bayyi naxate gi legui yow sincère legui yow sax faj complo lay doon wala nga am baat yoy jar rek koku di wax nan la man la jinne sangam dekk sangam ñun fañ rap deug la nek li nga wax amna ci amna gala yo xam soko taxé nit ki day wax rabbi day wax leg nga japp ne koku mëna faj dedet rabbi wax lo rap ak faj bokul waaw wax lo rap ak faj bokul ñun nak sude ñun la sude rap gaynde ba barki dem amna bu ci jappante gaynde rap dafa am ay tour dañu am ay dekk dekk way comme yoon nga dekké ay rap gaynde so gisé de sude su duggé ndawsi day def ni gaynde def non lay def ci souf su yara bu jant tamit kazalika su yeen non lay def ah amna rabu jant rabu ngelaw waaw yoy yeb amna mais rabu dina xam rabu dina rabu dina xam manam rab dafa beuri façon nu len neex lay mel ndax yalla mo won may do setan yi waaw motax ñom nu len neex lay mel legi nak fajj rab amna ñi nga xam dañuy tak galaj pour ñuy genné wax lo rab amna ño xam ne dañuy samp def sacrifice sam waaw legui dinañ mëna fajj touti mais amna ñu xam mu ñu leena fajj moy ñi rendi wala bokk ni moy ñi rendi amna ñi nga xam ni dañuy jatt di wax lo rabbi day so dajé rabbu lo ko dool da ngay bayyi da ngay daw legui wala day tekk wala su ñëw da ko mëna yow ban ngeen da ngay jatt wala da ngay dindi rabbi bamu set wala da ngay wax lo rabbi rek bayyi ko nit ñi contane yow sun séray non man néna la su nit ki ñëwé dina def lima wara def a sama bop ba paré jakar ak mom su laje ma indi 313 jinné ñu wër ko 313 jinné yeen sa ma ni 282 jinné 282 yow ñaan tal jinné nga kon bari na xamatu ko nak nga ay jamono don na teunk limbi mais légui wax deug yalla xamatu ko ay ñom bu ñëw jinné bu ñëw nan lay def ñom wa dañ koy japp ni ma bëgge ñu def ko limu bëgg day bayyi ndaw si bayyi ko mu am jammam bayyi ko mu fexam sude dafa téemu am jëkkër mu bayiko légui mom fa fosu la suwat day doon julit su ko nexé tamit mën nañ ko bayi salam nekkon mais ñu bëgg da koy def ah manam yow bo génné jinné ji am koy japp tuul da ko tuul lo mu tuul ba paré doon tax talibé wa su tuubé sama talibé la doon ñu dox say ligal da di bayi sama télé
Machallah kon di wax ni maam buñu gis nit nek ci dara rek ñu japp ni dafa bon parce que li nga xamni moy jinné mën na la def lolu ne sincère bala ñuy genn ci jinné yi amna dañ ci genn duggat ci yenen ndax gis na fi ndox mo xamni xawma dañ ka wara nan xawma dañ ka wara sel mo xawma lum man ti doon dal xawma ak lu xawma lo xamni ci ray la xawma lum dañ ti doon lan moy waral jinné di duggu nit ñi ndax nit ñi baye ci xel man ka maytu machallah comme ni wax la jinné nak yeb na goor ak jigen nak té bi dugg goor sa mopp doole bi dugg jigen ndax jinné bu jigen mopp doole jinné bu goor waaw mais li nga xamné mo gëna yok jinné ji dugg nit ñi muy ko amul karangé di fess ki nga xam dafa am wëssëk ndax ñom soxlo ko amul wëssëk et so amul karangé di fess ñom dañ lay téel dugg so def bop neen 2 heures gëwé gëwé moy après gëwé ak timis jinné dañ lay mëna dugg soy yéé sa yéré tamit ba timis fekk ko ci ligne wa jinné dañ lay mëna bëgg dugg ak tamit nga nek ci nek lëndëm timis bobo nga dangereux bobu ngelaw sétan ak yépp mëna la dugg fofu yépp fièvre bon mëna ko fa jëlé wa wala ngay nelaw après 5 heures 5 heures suñu jëlé 5 heures après ngay nelaw non lolu su dé goor sa dalay yom lo nelaw heure bob ba timi su dé go sa dalay yom lo mais su dé jigen setané mën na dugg fo fièvre bu bon té do wér moko nak ci aduna wa pour nga wé day metti lol ndax heure yi ngay nelaw du heure bu baax wa ndax so nelaw heure setané day ñew jojju la muy bëss la wa non lay def yoy ñoo gëna indi ay jinné kay rab machallah machallah kon ni ko waxé rek ni bay wati xel di u jaar wax jaar papa jay nelaw heure bob non ko bay ndax amagun soxna machallah sincère amane nañ bëkté bu baax yeen ngi seen émission kumpa gi nak ni rek lay démé say suné fepp fo xamni mara wala ki jaay wala ku mënti doon rek ya nga ca ñi nañ la ñëw sersi inshallah rabbi jakarlo ak yow lepp lo xamni kumpa la té nit mënu ka gis dina faxe ba génné ko ndax néna la jinné cameraman yi lay andal say suné du sonu du tay ba taxna sincère xamna ndox mi mom lay mujjé ndox mi mom xamna ni fekké la ni naan la ma naan ci sincère li ni ciuray la wala sunguf la wala lum doon ak lan moko taxajuk mom wala day may xaliss machallah ciuray bi ni agnil at baat lañ ko mëna am sax ciuray bi waaw at baat lañ koy defar lañ ko mëna am su jéxé fim toll ni dañuy baye ba at ba delsi wat fuñ ko wala amé ñu amé wat ko fa ki soxoy suro chat du taxaw ci yow waaw soxoy suro sétane du fa jégué sétane du jégué fep met bop tam da koy dindi bam 7 8 wa mom yolé dox dé dindi sétane yi nek yaram nek ci kër gi dé di chaté ak yépp mom lool moy liggéey wa at baat ak lañ ko mëna am su jéxé dopp ni ko amaat machallah kon nim ko waxé kon ciura bi képp ku ci bëgg rek na nga gaaw ñëw fi ci ties kër da ko la nek kon luy am at ban mom yombul ba taxna xamna man lu ma ci may mom inshallah rabbi mo yobale ci ba taxna rek kon xamna bala may tej di dugg ci leneen damay ñëwaat li nga xamni moy ndox mi nak mom ma yëngal mu fuur wala ma baye ha ma yëngal ba jine yi momuñu ko waaw ndox ma ngi ni nak xoma lu mu doon nak mais nak tungale du tew ñi natal sincère ndox mi lu mu manti doon ndax ablay bobu leg nak ñu ma ci top naan ma may ma ci man ko wuurul xoma saxaw la xoma lu mu manti doon lan la doon mo ga ci soxla waaw ki nga xamni dafa teju lu mu lejeenti mu deugal suko sango ben fan niñ ko ko waxe jeexna biram yeppay ubbeeku ki mom joni la joni waaw koku moy joni waaw danaka suñ ko defare day gawa jeex sax waaw joni la tud dal mom mo nek non e biram mom gaana lo ci soxla mom ak soxla bu meunti don nak waaw gaana ci lol machallah machallah comme nim ko waxe joni mi ngi ni kep ko xam am nga soxla bu la te wala loy li jeenti mu te ñewal dawsel gaaw jeru sax ngay sol dal naan ki dawsel nga ñew fi keur da ko inshallah sun seyar ci ama nga fa mu jox la ci nga daali sangu say aajo daali faju nak ci katanu yalla ndax sun seyar li mo gëna neex ci mom lepp lu muy wax rek da nan ci katanu yalla kon ndax yalla moy faj day ay missionnaire rek lan
gaay mënuñu xamuñu yalla mo man mo xam moy xol kuko neex jox ko lam neex kon jarul baku jaru ñi ndamo kene ku ne la nga man ngir yalla yam ca nga liggey ca ta xamni moy lolu waaw kon xamna ni ñi ngi may signaler ni xal temps bi kon sincère xamna jaajeuf kon ni ngi ko waxe sincère batay ñi ngi ci xamna fi dañuy jaar tagato ak ki nga xamni moy sincère way bala ñuy tagato mom muy tagato dañ koy bayyi mu indi ñu tuuti ndax da no gis jamono ji mbir mo xamni lembe na aduna bi serigne ci ñi ngi koy jox nit ñi nu tudde ci khasrun khas xoma khasrun ran nga xamni da nga nan khasrun wax million million ñew sincère yoy ñi naxé amna wala amul ak nan lañ ko wara defé ndax amna ñom dañ koy wér problème bop indi len jamono ji nak ndaw ñu ndaw bari ndaw nan wuti ci nan def nank sincère nga léral ñu ci tuuti da di defale sa tagato xaslo na milliard lu wér la nak turu yalla la wa soko adaté dalay jox 16000 non dimanche soko adaté xaslo na milliard day jox 1264 wa 1264 dalay jox nek tur bu nga xamné tur bu am doole la nit ñi nak ñong ci dox di fièvre na fim toll ni ndax yaakaarna ne sank amna ko la wax ñi la xaslo na ba ma xey wax bobu yag na du tay waaw koku mbootu mag ñi la won nak amna nak waji ko genné xamna nak mu na geussu la waye mbootu mag ñi la xaslo na jabar so waxe da ngay am xaslo na milliard da ngay am xaslo na jabar da ngay am xaslo na jëkkeer da ngay am waaw xaslo na auto da ngay am mais xaslo na rek lu ñew waye dafa am yoon nak xaslo na so xey wéd lu wéx ngay sool da ngay sool lu wéx tal té so xey wéd da ngay baye ba suuf sedd nga def 282 bismillahir rahmanir rahim wa so paré nga def khaslona 1264 bima la wax nga tejé ko latif wa 16641 limbu mag bi inshallah so ko defé li nga soxlé ci khaslona ding ko am ci du ag sa une semaine mais dafa laaj téwlu dafa laaj yeb bu wex wa mais so togué ni yeu suklu simpet nan khaslona rek dalay def lo wa ndax dafa am doole ndax mbotu mag ni la kokh moy xasso ni ñang ci débat nak mais ñu bari xam amna sëri ñoo xam sax xamuñu ko pour ñom amna ñu genné du turu yalla bu neub la wa mbotu mag ni la wa inshallah lolay xasso wa ma sha Allah di la wax ni content nañ bax ci émission bi fa tabarakallah ak sa ñi caméra fa tabarakallah numéro 78 la 320 31 89 wa 78 320 31 89 moy ni wat téléphone bi content nañ bax yalla ni yalla xewul bax te yëkëti télé bu baax baax ma sha Allah ma sha Allah di amane bëkk bu baax baax di wax ni rek li lañ leen indi woon ci nga xam moy seen émission kumpa gi nga ni nak ma sha Allah képp ku ci bëgg xam ni participer nga ngir ñu sétsé la rek da nga jël numéro téléphone bi 77 la 881 35 43 bo ñu ci woor insha Allah fo mëntene di lañ ñëw and ak sama cameraman di jaajeufal bu baax tay ñaanal sama yaay sunu borom defal ko gudd fan di nuyu sunu wa kër gëpp sama awa buru kër bi yaay faal bi ma ngi koy nuyu bu baax dama ko fàtte yaay papa alhaji mu ndaw ñaña ma ngi lay bëgg yaay ñi nga àndal ñëpp macha allah di leen ñaanal di ñaanal tey Moussa Ndiaye macha allah moom it ñu ngi koy jaajëfal baax papa ja tey moo jaar fii macha allah ma ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax sama waa jooju maam Cheikh équipe ABS TV yëpp di leen jox dig daje ak beneen numéro fii ci ABS TV incha allah.